ma ne yow yaa ngi duut baaraam problème bi xam nga léegi problème bi moom ñun ñëpp xam nañ ko Sénégal indiscipline bi ak soxna si fi mu wax sànq manque d'organisation moo fi am léegi au lieu de discuter ci problème bi di discuter ci problème bi toujours dañu war a discuter ci solution yi voilà mais pas problème bi parce que problème bi moom ñëpp xam nañ ko problème bi moom discuter ñun Sénégalais yi sax ñun même ñi nekk même ñi créer problème bi sax ñoom xam nañ ni lii du yoon ñoom xam nañ ko par exemple ku ñëw laal ci mbedd bi yow xam nga ni fii waroo fi laal de ah mais manque d'organisation boobu mais nag loolu nag la idée yi waxtaan bi foofu la war a ñëw lan mooy solution bi solution il faut parler solution on oublie le problème on connaît le problème déjà léegi ñuy wax ci solution yi quoi loolu moo ëpp solo yaakaar naa merci li ci gën a métti sax sëriñ bi moom nga gis koo xam ne jàngul xamul dara nekk fii di xastaate ci média yi di wax di xastaate te nee na dañoo jël taabalam déedéet man d'accord naa sax bu ñuy jëli taabal nañ leen wax bis tel sur tel dinañ leen fi jëlee. mais wax nañ leen bu am bagage bu yàq bagage kenn buñ ko sànni. sëñ bi maire boobu ñoom ñooñu wax dégg naa mairie ba avertir na leen yónnee na leen lettre wax na leen dañu war a déplacer wu foofu parce que dañ koy defar réew nag moom mënuñu koo defar sans déplacer ay nit. mënuñu koo defar sax même kër sax booy def grand ménage sa armoire fa mu nekkoon sax di nga woo ko jàppal nga déplacer ko pour defaraat ko bu ko tegaat ko fa. mais c'est que sénégalais moo mënta comprendre boo ko jëlee fere naan joxoo ma lekk ma xel sama traag fekk du loolu. il faut que ñuy tappe xol di jéem a comprendre li nga xam moom la nguur gi ndax lu ñuy def yëpp seen intérêt lay après ñun ñoo ciy jëriñoo. mais diggante tappe xol yooyu jégalu de maa ngi jégalu de mais diggante tappe xol yooyu noonu ah foofu la organisation war a commencer parce que nit ku laal ci table bi tey ah di fa am suturaam soo ko fa bëggee génne nii rek te waxtaanoo ak moom dafay day métti quoi waaw parce que kooku moom xelam foofu la toll. parce que man am na ku ma ci yenn saa yi nag non man am na ku ma ci laaj mais dafa ne ñoom waxtaan nañoo ak ñoom yónnee nañ leen lettre bi gis nga ñoom bañ leen dalee bëgg a jëlee foofu avant président Diomaye di jël réew mi la. lañ leen yàggoon a bëgg a déplacer foofu avertir nañ leen de 100% de 100 fois mais ñoom dañu yaakaaroon ne xëy na affaire yi waru gaawee noonu man sama koñ a ngi nii tali bi nii lépp ay cantine la te ma ne la ñun ñii dox ci tali bi. ban koñ la loolu ban koñ la parce que Colobane rek dem ñu ko doon tëbal. yëkkati leen tegaat leen chaque jour ñu ne leen dañuy débarrasser ba ñëpp doñ seen bagage après affaire du am suite nga gis ñu xëyaat tegaat seen table doo comprendre ñan ñooy nekk ci suuf ñëw di leen laajal xaalis naa leen toogaat leen maanaam lépp ci mairie bi la parce que bu fekkee yow dañ ne na ngeen fa jóg. ñu ci mairie bi de xam nga suñu nee ci mairie bi la rek dañuy juum ci sénégalais yi la ci ñun la. liggéey bee bari moo nekk ca mairie ba mairie bi ngay ñëw la tegal sa taabu jox ma li nga teg ñun la rek ñun rek la de ñun suñu biir la rek. xam ne foofu du place jaayukaay am na ñoo xam ne dinañ jox place mairie place jaayukaay miiru école bi yëpp boo tey bu ma la doon boo doon ñëw ci man bu ne la ñëw ci miiru école da nga naan fu miiru école miiru école bi yëpp ay cantine la cantine ba fees doo gis sax buntu école te école dafa war a jëm école baa ngi ci tali mais mënoo gis école ndax école sax isolé te loolu école moom warul sax am fu ñuy jàngee ay bruit jaay parce que lépp mairie bi la mairie bi mooy jaay foofu ñoom ñooy def yooyu lañ war a arrêté nañ defar jikko yi Cheikh Talla sa école moom warul sax am bruit mais nag loolu man école moom parce que man école bi ma jàngee man école bi ma jàngee liggéey bee bari war na yàlla amul sax doo sax dégg bruit coow mbedd bi Sénégal ci ay jamono ci ay jam sax ya bari waaye dinañ bale fépp affaire bi moom gis nga nag ci yëpp nag man moom damaa óolu Sonko moom man Sonko moom su yàqee dëkk bi sax baax na mais tamit yii nii da ciy baax parce que ñoom yii du ñàkk ñoom yenn saa ñu bàyyi man Sonko su yàqee dëkk xoolal su taaloon Sénégal sax garaawul parce que Sonko la quoi. soxal seet na comme Macky Sall jógee na fi amatoo soxla. yow Macky Sall sax contre ma ko. maaleykum salaam. man Macky Sall sax contre ma ko mais Macky Sall man leen rek contre ci moom parce que Macky Sall nag il nous a bien représenté au niveau international est-ce que kayit yu mu fa doon signé yu mu fa signé wul est-ce que suñu intérêt loolu beneen débat la mais Macky Sall ak alluram rek xam nga ñëw dugg nii loolu moom président bu matee la quoi mais at the same time Sénégal ñun nit yi ñun suñu bopp la ñu war a critiquer dañu war a di bàyyi gouvernement
dañu war a bàyyi gouvernement teg fële gouvernement Sénégal bu nekk yow sa bopp nga nekk gouvernement sa gouvernement bopp est-ce que loolu dina yomb parce que mentalité yi bokkuñu. par exemple un gars boo xam ne dafa jóge Bawal nit koo xam ne dafa jóge Bawal xam nga doon taaba foofu di fa am 1000 francs par jour mu ñëw tey Dakar nga daajal ko benn table ci mbedd bi mu commencé am 2000 3000 francs par jour kooku soo ko bëggee xañ day métti quoi. te su fekkee ci dëkk bi da soo waxee lu mu lay njëkk a wax Bawol la jóge de moom Bawol la jóge de mais soo ko waxee voilà mais soo ko waxee ni nga ko soo ko waxulee ci yar ak teggin ah danaa la man ci dëkk bi laa bokk man fii laay lal munoo ci dara mais parce que yow parce que kii ñëw non parce que maire bi moo ñëw di ko jéem a jaay doole di ko wan ni yow non fi nga lal fii kërëb te ci dëkk bi la bokk wax na dëgg. mais problème bi mooy na ñëpp yem au moins même point d'égalité na ñëpp yem nañu yemale ñëpp milliardaire beeg ki jóge Bawol ak ki jóge Fuuta ki jóge Joola beeg kii ñun ñëpp ñoo bokk yem comme naan léegi man lu ma bëgg wax mooy solution quoi solution rek solution waxtaan solution moo gën di wax problème bi parce que wax problème bi moom ah waaw may ñu tuuti ñu waxtaan may ñu tuuti waaw xam nga affaire bi déglu naa leen bu baax a baax solution d'accord li ñu wax dëgg la mais gis nga sëñ bi gis nga tubaab yi ñu nekk ñun xam nga lan moo tax seen dëkk bi normal ay yar lan tey ñoom yar yi sax ay loi di xaar nit ñi non yar yi passé nañ yar yi waaw déggu olof bu ma ne la yar mooy loi yi yow damu xam duguma sëñ bi nag ngir yàlla ma waxata waaw loi yi laay wax yar waxuma ay dóor nii déedéet ay mag ko kuy dóor nit loi yi danoo teg seen dëkk danoo teg ay loi yu sévère yaa ngi dégg fii mairie yi ñoo dëkk yàq dëkk ba foofu Sénégal bàyyi li nit ñi defuñu dara gis nga ñi teg ci institution yi ñooñu noonu war a respecter institution yi nit ñi jaar yoon muy policier beeg di vigile beeg di gendarme beeg ñooñu buñ tegoon seen mbir ci yoon kon nit ñi du parce que dañuy xam ne buñ bougé ñu yar leen mais ñoo nga xamante ne ñoom ñooy corrompu boo leen neexalee ñu bàyyi la nga def lu la neex ñooñu ñoo yàq réew mi mairie Sénégal yi ñoo yàq réew mi fii daay di def leen neex di maanaam xoolal marché HLM boo demee dañoo bari tëli bu oto yor a jaar ñu ne mairie bi ñëw jël responsabilité boppam yàq jël tëli bi ne man maa koy teg ay kat teg ko loolu ban priorité la tali bi jóge Masalik di rom marché HLM moom laa maa ko bëggoon wax sànq foofu c'est le vrai bordel même tuuti gis nga loo xamante ne mairie yi ñoo yàq Sénégal il faut qu'on le dise ngeen bàyyi nit ñi seen intérêt la ñuy xool ku ne sa intérêt personnel ngay xool ñëpp a ci yam àdduna moo demee noonu mais nag réew la koy doxal mooy ñu respecter loi yi ña yor loi yi sévère bañ a jël ay maguy di leen di neexal ñuy bàyyi affaire yi jàll loolu moo jur lii gis nga lépp gis nga bu kenn mere marchand ambulant yi buñ mere kenn buñ mere ñu fi leen mere mairie yi ñoo leen bag-bagal di leen bag-bagal ban fa 20 ans 30 ans ñu bëgg a xëy benn ku mel ni Ousmane Sonko ñëw ak Diomaye bëgg a defar dëkk bi ñu ñeen noonu Ousmane Sonko yow yaa ñu tooñ yow Diomaye yaa ñu tooñ déedéet mairie yi leen fa tegoon te xamoon fii ñu leen di teg nii yàgg nañ fiy jógee ñoom la ñii dee nan ñii retraité nan ñeneen ñu bees ñëwaat continué woon leeroon def 20 ans 30 ans di ko def ba léegi gis nga réew mii dañ leen waxante rek nan teg yar nit ñi nan bàyyi kuñ fi jëlee nga naan non man fi war damay lekk lu may sàccuma fenuma damay liggéey daan sama doole si sàccoo fenn da ngay liggéey daan sa doole mais demal nga daan ko doole fi ñu koy war a daanee munoo fekk ay milliers yoo xamante ne dañ ko war a defar nga bëgg a ñëw teg fa na nga fa gagné par jour 1 million mais waroo du yoon nekkul ci dëgg nekkul ci dëgg Sénégal nañ bàyyi yi ñuy def jàpp dëkk boo xamante ne taabal mango madd fu la neex nga teg jaay café fu la neex nga teg yooyu li gi nga ni lii ñoom lii ñu def nii actuellement ni sax dafa man gisuma li commencé gu liggéey li affaire liggéey tappale la parce que après 1 mois 2 mois mën nañ fa demaat tegaat fa il faut que ça soit clair ñoom Diomaye Faye Ousmane Sonko nañ génne armée bi
génn gendarme ñu defar dëkk bi li ñuy def affaire tappalale du liggéey. non sëñ bi d'accord ma de d'accord ma de. sëñ bi non sëñ bi xool sëñ bi bàyyi ma wax sama bàyyi ma yow fu may waxee yow fu may nañu génne armée bi la d'accord quoi ni nga déglu ko rek déglu ko ba mu daane Ali sëñ bi yow déglu ma man fi may waxee yow fi may waxee bokkul nan génne armée bi maanaam nan génne vigile yi nga xamante ni ñoo war a gérer mbir mi ñu gérer ko yow dafa bëgg nga am dégg-dégg yow saa waay fu may waxee wax ko kan mooy génne armée bi ngay am dégg-dégg quand même yow loolu foofu laay waxee mais nekkul ne saa waay réew mi ku leen neex teg fu la neex ah boo leen laalee ñu ne non man damay dund damay suturlu man sama dépense laa yor sama kër si d'accord mais demal fa nga war a jaay nga jaay fa mais mënul leen jàpp occuper anarchie dëkk bi ah fu neex waaye takk fa xar fu la neex nga takk fa nag fu la neex takk fa dafa daral naan non dañoo war a daan suñu doole réew Sénégal moo gën a salte ci réew yi ma xam Sénégal dëkk bu bon la nit ñi gis nga canal yi di bouger kenn bouger lu jaaykat yi ñu lal ci trottoir yi ñoom ñoo bouger canal yi te dinaa leen wax Ousmane Sonko yow Diomaye yéen laay waxal liggéeyu leen da ngeen di li ngeen def fii démb ak barki démb ay loolu neexuma génne leen na katapilaa di génn yaa ngi attaqué Sonko de waaye Sonko deful dara de sëñ bi noppi nga déglu ma quoi tëjal sa micro nga déglu waaye itam amal tuuti respect ci waaw mais bàyyi Sonko nag man ko ma bëgg Sonko man bëgg Sonko suma dafay expliquer ne dafa bëgg Sonko li ñu def yow moom ne ko waxal ne ko waxal débat du noonu débat bu nit di débat da ngay déglu ba daal ba mu daaneel bu daanee léegi soog a wax mais yow boobu léegi yaa ngi ci ligne bi ku wax nga contre quoi loolu du loolu waaye ku wax ba pare du wàcc may sa morom wax moo gën a neex ndax maanaam fekk nga wàcc toog voilà mais sànq dama leen may presque 20 minutes ngeen nekk ci ligne bi sànq dama leen nekk déglu rek après ñu dama la may sànq taxaw naa ci ligne bi 20 minutes yoo xamante ne yaa ngi doon wax 20 minutes dama ko bàyyi ngeen wax ba xool ba après ndaw si moom la nga dugg te li nga doon wax sànq waxuma la ci dara quoi dama bàyyi nga continuer Sonko moom bëgg na gaa dégg yow sëñ bi dégluwul ngay wax ay Sonko gën a ko bëgg nit ñi noppil nga déglu quoi yow ci jarbaat noppil nga déglu quoi s'il te plaît daal parce que li may wax nii dafa am solo daal te Sénégal pour ñu defar ko il faut ñu liggéey dëkk parce que lii ñu bëgg a def mënul nekk ku ci ne naan dam fi laa war a nekk damay dundal sama doom yooyu noonu si ay wax la Ousmane Sonko ak Diomaye yéen laay wax li ngeen di liggéey nii renforcer leen ko mu gën a sap laa la wax na affaire bi nit fu war tabax ba war a tabax na nga daanu ku teg cantine foo ko war a teg na nga ko fa jëlee loolu moo am Europe loolu moo fi am loolu moo Europe parce que Europe bi fii ku fi nekk di jaay foo war a jaay wala ngay teg foo war a teg gars yi danañ la fi jëlee fii loolu moo fi am parce que fii boo fi jaayee gars yi dañuy nangu sa këyit wala ñu yóbbu la ci woon tëj la ci kaso bi fii loolu moo fi am mais Sénégal ñu bàyyi ku ci nekk def lu la neex ku ne di def lu la neex ñun boo demee di leen fa jëlee ñu ne non ñun dañ fi yàgg nañ fi def nañ fi 20 ans 30 ans si mais il faut qu'on arrête quand même nan réew mi fu ñuy defar ko attention de dina metti de parce que lii ma gis nii affaire bi du yomb de parce que nit ñi yaakaar naa ni si seen dëgg lañ nekk mairie yi yéen maa ngi ñëwaat ci mairie yi na ngeen yar seen bopp te bàyyi affaire triant yi ngeen nekkee Sénégal yéen a yàq Sénégal yéen mairie Sénégal yi tout le monde nag la bàyyiwuma kenn ci Barthélémy Dias lay commencé jëm ba ci suuf ñoom ñoo yàq Sénégal parce que ñoom ñoo dugal nit ñi ba ci biir rocceeku bëgg a jaxase nit ñi askan wi ak Ousmane Sonko ak Diomaye te ñoom defuñu ci dara léegi mairie yi ñoom ñoo di problème yëpp ñoo ko indi Sénégal anarchie bi am Sénégal yëpp mairie yi la ñoom ñooy boucher ñoom ñoo yàq dëkk bi ba pare di fontoo nit ñi boo xëyee un journal dañuy yëkkati nit ñi maa ngi leen di remercier ñu doon. jërëjëf Cheikh wax nga lu am solo te li mu wax noonu loolu wér la mairie yi ñoo yàq réew mi ba ci kayitu yàq Sénégal yow di jaay kayitu juddu jàmbur ngay dem ñu lay tappale ay xale yu bare ngi fi ren amuñ defuñu bag ndax ay kayitu ju te lépp mairie lañu war a tas est-ce que mairie mënuñu ko organiser waat tas ko tuddee ko leneen parce que mairie am lu yàq ci réew mairie ko yàq lu yàqu ci réew rek mairie ko yàq Mohamed Talla kii Mathias Faye Talla Sall si li nga wax noonu mairie yi nii c'est vrai que seen liggéey moom des na mais mairie yi tamit ñu ngi liggéey ça dépend. sa waay boo ñu mënoon a may nag sa waay may naa waaw ok attends waaw ba ci kanam maa ngi déglu jéggalu amul benn problème Mathias Talla sa micro nga wax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. def sant bu wér kontaan naa ci seen live bi bu baax seen live bi bu baax la c'est live citoyen
lay nit ku bugg réewam ku bugg a defar réewam suñu réew nag bon war nañ ko defar moom neexut defar neexut de booy defar moom il faut mu métti nit ku feebar boo koy pikiir il faut mu jooy exactement amul dara loo xam ne da nga ko bugg a def lu baax te du jaar ci lu métti adduna noonu lay doxe noonu la ñu bindee adduna boobu ba Adama ba léegi ku bugg akara ñeme kaane waaw noonu la adduna di doxe sénégalais nag li ma leen di wax ci sénégalais lenn rek la xam nga suñu problème fii Sénégal suñu problème c'est le sénégalais boo xam ne philosophie mooy xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti boo amee philosophie bu mel noonu pour nga am réew boo xam ne mu ngi jubbu dafay jafe parce que lépp lijjanti la am na lijjante dafay tekki ne dafa am foo war a jaar te kenn du fa jaar loolu mooy lijjante dafa am lu muy jur te du rafet te du baax du nekk lu jub xel boobu la ñu war a génn ci suñu jeunesse bi waaw xaalis doo ko lijjante dañ koy liggéey point final liggéey nag dafa am méthode xam nga li ñuy wax ci suñu jeunes yi def ci taabal yeeg yooyu n'importe où mun nañu wax la même chose ci suñu diplômé yi am diplôme université amuñu fu ñu dem c'est un problème global te yooyu c'est un défi de nos autorités suñu autorités yi war nañ jóg ci loolu clairement te je crois que li ñuy def nii c'est la première étape et ça commence par là il faut d'abord ñu assainir suñu cadre de vie ku nekk xam fi nga war a nekk ku nekk xam sa place fan la mais fi nga xam ni nekkul sa place li Cheikh wax léegi d'accord naa si bu baax de ce sont les maires qui doivent organiser cela et ne pas tomber dans la compromission problème bi yëpp loolu la maintenant les maires am nañu utilité c'est vrai mais xam nga comme lépp dañ koy lijjanti ku nekk da ngay fexe am loo xam ne méngoowul ak li nga war a am loolu moo fi nekk am na ay cadre yoo xam ne boo leen joxee liggéey te liggéey boobu amul lu ñuy wax muccaat duñ ko nangu dañuy préférer am liggéey boo xam ne am na muccaat te muccaat boo gis lu jubul la te pourtant dañ koy jëriñoo loolu la nitu sénégalais war a génn ci boppam le sénégalais doit être quelqu'un de plus honnête de plus droit dégg nga bi ñu defaree autoroute bi fële booru Malick Sy plaque métal yi nekkoon foofu yëpp nga xam ne pour fatt ndox bi la ndax ndox bi du yàq goudron bi loolu yëpp benn waay moo ñëw benn guddi rek dañoo xëy rek gis plaque yëpp dem kenn gisatu leen. regarde-moi ça. kenn gisatu leen. est-ce que tu as vu le pont de OMVS là gis nga pont OMVS pont bi nekk en face de l'école normale pont boobu xale dafa am ñu ñëw boulon yi téye pont bi yëpp la ñu démonté yóbbu kenn xamul ku ko def moom lay wax Sénégal le problème du Sénégal c'est le Sénégalais lijjante bi dafa bëri doole suñu terrain de basket bi nekk fii dañu foofu ñu doon basketé dañoo koy rek ñëw gisatuñu cerceau yi ak tableau yëpp gars yi yóbbaale ko. dégg nga lool. ça c'est le Sénégal. yar bi nag dañoo war a yar Sénégal yi. te loolu du neex de. dëgg la de. waaw du neex de il faut ñu yar Sénégal yi ci li nga xam ne dafa jub ku jubul ñu jubanti la. c'est ça la vérité. gis nga amoon na temps fii Sénégal. benn feu rouge du dox aucun feu de signalisation ne marche les gens circulent comme ils veulent ay clando fii ay taxi fële ay parti bagage fii ay particulier di def transport yëpp n'importe quoi melting pot loolu mooy la vie de Dakar n'importe quoi
taxi bi dafa grillé feu rouge bi di dem ndike policier bi mu ngi dëbbatu fale di wut lu mu lekk moom itam gis ko rek sifflé prép taxi bi taxaw waaw c'est taxi bi génn naan gisuma la woon su ma la gisoon du ma grillé feu rouge bi gis nga mentalité boobu moo nekk Sénégal tu t'imagines ça tout le monde cherche à gagner au-delà de son revenu ay réew mi réew pour la loolu lañ fi war a dindi ay yooyu lañ war a dindi ay réew mi réew pour la c'est ça le problème du Sénégal c'est ça le problème du Sénégal am na mentalité boo xam ne mentalité sénégalaise boo xam ne boobu il faut ci mentalité boobu waaw policier boobu def loolu gis na booy bi brûlé feu bi mënu ko prix taxawal mais policier boobu moom moo gën a nekk connard de chauffeur bi parce que policier boobu xoolal parce que chauffeur bi xam na ne du mujj fenn mais bu nga boo ko defoon Europe fii barki sa xoolal sa permis ni nugu wàññi ci ñaari point yaa ngi dégg amende la loo xam ne da nga koy fay loolu policier bi leer na ba mu ko arrêté dana sant naa yàlla ba mu burlee la wax moom dana kii man sant naa la tey ma kaay man mi ngay wax man mi di wax ak yow nii bi ma nekkee Angers dama doon dawal 80 te circulation boobu 60 lañ def policier bi daf ma arrêté parce que je roulais à 80 j'ai perdu 2 points comme ça dama bëggoon a wax expliquer parce que dama doon bind mémoire yakamti et je devais rentrer au Sénégal il fallait que j'aille vite voilà j'ai essayé d'expliquer il m'a dit si tu continues je t'enlève 4 points voilà dégg nga kii bi dégg nga soxna si dégg nga li wax gis nga Sénégal il faut xool gis nga Sénégal il faut ñu yar Sénégalais yi voilà il faut ñu yar Sénégalais yi gis nga bu dul loolu jarul sax état bi Ousmane Sonko ak Diomaye mi bu yaboo ñu démissionné dem toogi il faut ñu day yar yu saf-saf teg lu ay sévère chauffeur bu ci daw xool chauffeur yi ñu defal leen point ci seen permis nan leen ko defal na loolu na ko ministre des transports na ko dégg na def point ci permis yi loolu mooy priorité mairie yi ñu tegaleen ay sart yoo xam ne ku koy jàngat man mairie moom prérogative di baare tëli ak fa sax nga baare ko dag ko ay cantine di ci foo ko teg fan nga ko teg yow mairie bi fan nga teg loolu yow fan nga ko teg yow léegi nag bu ñu dawalee 2 ans 3 ans ñu ne la da leen fay jëlee nga gis nga am masan bi naa ne non ñun dañuy tuddal suñuy doom dañuy nangam suñuy doom gis nga soo gisee ma dugg ci live bi soo gisee ma dugg il faut qu'on arrête waay Sénégal waay dama xam ne live yu mel nii ñoo mën a defar xelu Sénégalais yi il faut ñu wax ci Sénégalais yi tout notre problème c'est cette mentalité sénégalaise boobu nga xam ne ku nekk li nga war a lijjante pour am ko daal yàlla moo la ko wërsëgal da ngay dox ci marché sa kalpe daanu nit gis ko dañ lay bàyyi ba nga dem benn nit for ko kooku ko gis moo koy for naan yàlla moo ma ko wërsëgal loolu moo fi nekk malheureusement notre pays là vraiment c'est nous quoi il faut que ñu accepter subir la répression pour que tout soit normal waaw si on déguerpit les gens qui sont mal installés mais il n'y a pas meilleure solution comment voulez-vous régler ça si vous ne les déguerpissez pas vous allez faire comment vous allez faire comment trouver une solution. Vous ne pouvez pas trouver une solution à ça. Depuis les années 60, tous les gouvernements qui sont passés par là ont essayé de régler ça. Ils n'ont jamais pu, à cause d'une mentalité persistante et rebelle à l'ordre et à la discipline. Mais c'est des choses qui ne se passent pas dans les pays européens. C'est impossible. Mais chez nous, en Afrique, mooy loolu daal mu ngoog daal xale yi affaire baa ngi noonu il faut que le problème soit réglé au niveau de nos communes qu'on sache ce que c'est qu'un maire que le maire sache ce que c'est que le rôle du maire que ñu xam vraiment ce que c'est qu'une mairie la mairie c'est pour l'intérêt des populations c'est pas pour le désordre des populations c'est pas pour le désordre des populations c'est pour l'ordre et la discipline dans la commune et que les gens soient heureux de vivre dans la commune. Mais si tu veux marcher dans la commune, tu n'as même pas où passer avec ta voiture. Parce que les gens ont mis des bagages n'importe où, sous prétexte que dañuy daan seen doole. Mais daan sa doole foo ko war a daane comme ni ko Cheikh waxee. Voilà, très bien. noo mën a daane sa doole foo xam ne waroo ko fa daane. C'est pas comme ça. Très bien. La vie n'est pas organisée comme ça. Si c'est organisé comme ça kon kenn du dund. Vraiment. Wér nga wax. Kenn du dund.
vraiment prophète taal sa micro. wax na waaw jërëjëf waay. merci am solo. merci beaucoup. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi ziar de maa ngi déglu de. maa ngi rek. madame maa ngi ziar. ah merci. maa ngi déglu. gis nga coow yëpp ñaari solution dong la ñaari gis nga ki génn léegi nee na dañuy bu dee Europe la day jël si ñaari point ci point yooyu jël bu matee 6